xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Macky Sall di ancien président de la république ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne taxawaay bu fi amoon ci manifestation politique yi fi daan am ci atum 2021 jàpp atum 2024 te li ni mel daal di sabab lu ëpp 80 personnes daal di dee ci réewu Sénégal ne rëccu dara ci taxawaay boobee mu amoon ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ci Sénégal. si li ni mel ancien président de la république bii di président Macky Sall ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te ñu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2023 ne ci événement yooyee dafa nekkoon ak président de la république waroon na daal di défendre république wu réewu Sénégal. nee nag ci manifestation yi daan am ci réewu Sénégal daa am ñu taxaw temm bëgg a daal di nërmal lépp luy république dañoo bëggoon a daal di daaneel police daal di daaneel gendarmerie daal di daaneel gouvernement bi nga xam ne moom la doon jiite. ne li ni mel nag moom moo sabab moom si wàllu boppam mu doon di posté te li ni mel moom moo sabab lu ëpp 80 personnes daal di dee ci réewu Sénégal. nee nag li ni mel bu amee moom rëccuwu ci dara ndax ne république wu réewu Sénégal la doon défendre. kàddu yooyee kooku di président Macky Sall daal di yëkkati nag ni mu ko waxee daa mel ni que ne askan wi ñoom ñoo ko daal di songu moom mu nekkoon di défendre te en réalité président Macky Sall ci événement politique yi daan tàmbale en 2021 moom moo ko taaloon daal di tëgg akub complot bi nga xam ne moom ak ay ñoñam ñoom ñoo ko tëggoon ci réewu Sénégal jaarale ko ci complot bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. te ñëpp daal di xam nga ne complot boobee du dëgg ndax docteur bi nga xam ne moom moo amoon certificat médical jëmale ko ci Adji Sarr moom ci wàllu boppam mi nga xam ne moom moo examiné woon kookee di Adji Sarr ci guddi gi nga xam ne moom la daal di wax que ne dañ koo daal di violé ne ci guddi googee kii di Adji Sarr amul benn rapport sexuel waaye tamit ne 48 heures avant guddi googee Adji Sarr amul benn rapport sexuel donc thèse du viol daal dinañ koy écarté ci coow loolee. te en réalité ci coow loolee la trouble politique yi daan amee ci réewu Sénégal tàmbale woon ci atum 2021 te li ni mel avant muy am ci réewu Sénégal président Macky Sall jotoon na fee éliminer ñaari adversaire politique am te muy Karim Wade ak Khalifa Sall. te tamit kii di président Macky Sall ci complot boobee ginnaaw ba mu bëggoon a daal di éliminer coûte que coûte Ousmane Sonko daa bëggoon a jalgati yoon réewu Sénégal ci wàllu boppam. bëggoon a dem jëli kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba fa coronavirus nekkee woon ci këram te fekk ne kookee di Ousmane Sonko immunité parlementaire am levé wuñ ko woon biir assemblée nationale si la patriote yi njëkkee génne woon daal di jàmmaarloog président Macky Sall daal di am ndam lu njëkk ci moom. ginnaaw tamit ba ñuy yóbbu kii di Ousmane Sonko ngir muy daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal si la Sénégal tàmbalee tàkk. te bés boobee ba muy am président Macky Sall comme ni mu ko daan defee dafa tawoon génnaat réewu Sénégal dem ca France waaye loolee dootu ko defati ba àdduna di tukki donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall lu mu wax que ne dañoo attaqué république bi da doon di posté loolee xaajul bay dëppoog lu am. ndax moom en tant que président de la république nekkoon akub comploteur daf ko ti njuuj njaaj raykatu nit moom moo songoon akub adversaire politique am bii di Ousmane Sonko askanu réewu Sénégal teel koo xam te teel koo taxaw dinaa jàmmooloog moom donc moom moo songu nit ñi riposté mu dem toog naan république bi lañ doon songu république bi di daan riposté te république sax buy riposté xam nañ ñu ñuy riposté warta mën a daal di rey lu tolloog 80 personnes wala lu ko daal di ëpp ba noppi ancien président de la république bii di président Macky Sall toog di wax que ne li doon am ci réewu Sénégal moom rëccuwu ci dara maanaam da cee àndoon te buñ ko falaatee woon sax aku président de la république bu Sénégalais yi génnewaatee président Macky Sall mën naa amalaat lu gën a pire lu mu amaloon ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.